léegi daal fii lu ñu jaaxal. Baltine Ousmane Sonko àdduna ci li xew ci mbiru Maimouna Ndour Faye di agression boo xam ne sax naam am na ay mbir yu commencé génn ginnaaw enquête bi mi ngi leeral yu bare bari démb sénégalais commencé nañoo gis it ab vidéo boo xam ne ma ngay génn ci gannaaw agression baak nañ ko nguufaane moom Maimouna Ndour Faye ba dugal ko ci wata doon ko rawale ca l'hôpital Ousmane Sonko nag ñaawlu na mbir yi Baye Assane wax ni daal mi ngi ñaawlu ak di mititlu Maimouna li ko dal waaye itamit mi ngi ñaawlu lenn loo xam daal ay taxawaay la mu jàppee ko taxawaay bu naa feq ba am ci ginnaaw bi ay nit def ay réaction yoo xam ni ba jël mbir mi tuddee ko waa këram et pourtant dara laalewu ci ak li xew. waaw loolu de am na solo waaye man gëm ma ko wax dëgg yàlla waaw gëm ma ko. gëm ma ni Ousmane Sonko moom mooy wax bay tontu ñi nga xamante ni ñoo koy tuumaal. gëm ma ko. pourquoi gëmoo ko. lu tax gëm ma ko. dafa am lu fi jaar ay tuuma yu bëri ñu koy yëkkati di ko teg ci kawam waxu ci. mooy comme. yu bëri rek damay dégg gars yi ne Ousmane Sonko mi ngi ñu tëj amul benn moyen ngeen koy fenal rek ak lu ne ngeen di waxal ko xam ngeen ni bu génnee dina tontu ñu bëri ba si Jibi Gueye mii dinaan bu génnee dina tontu li mu war a tontu ñëpp naa Ousmane Sonko bu génnee dina tontu diil yi nga xamante ni ñaa ngi naan Ousmane Sonko ngi diil mi ngi gisee kii ba léegi tontu wu ci. yooyu yëpp am ci réew mi li fi am bari Ousmane Sonko tontu wu ci waxu ci. kon nag tey jii bu fekkee nee nañ Maimouna Ndour mu wax ci ba waxaale ña nga xamante ni ñoo ko xaw a jiiñ ñooñam mu tontu leen gëm ma si dara. gëmoo mais ku ne prison day wax Assane. waaw kon lu tax waxut ci lii. ci lan ci lii ñu koy tuumaal. muy lan si diil bii ñuy wax diil bii ñuy wax ne bu koy. diil bi kay wax na ci waxati. lu mu si wax. ah yow déggoo ba taay ñu la. non non ñi génn ñëpp ba si Jibi Gueye. dani Ousmane Sonko bis bu génne dina si leeral. du ñëw ci Jibi Gueye non non waxuma bi Jibi bi dama ne. non mais dama ne. génn bu njëkk ba. non non génn bu njëkk ba laa wax ba altine. yow xam nga kii moo lay waxtaan léegi barki yow say yow dëgërul yow kii dëgërul ci yoonu mbir ba altine rek waa ba altine yow doo dëgër ci yéen am wóor bu altine Assane boo nekkoon bër bu neex a fàqat ngay doon yow yaa ngi def ci sëy ah non non mais àggale woon li nga wax sax na ba altine. non leer na leer rek li si des altine incha allah. waaw yaa ngi gis ne di nga ne ko yaa ngi dugg ci Jibi Gueye bu daal di rocceeku waat daal di bi mu demee ba kii kenn ko ba altine bi waa ba altine. xam nga dafa mel ni maanaam ku mànd koy dox ci biir wër yàlla kuy kay ku ne ci lëndam la may jox yow yaa ngi xuus dëgër ci li nga nekk. mais saa di la jàpp di la ngàdd ngay jëm ne. non bu dëgëroon bi kii da dëgërut. dëgërut kii. moom may foofu ba altine rek incha allah. mais bu daa yaa ngi doon dem. ma garaawat ba altine. waaye bu daa bi gën a Jibi Gueye saa yuuxu la nga areeraat nga duggaat mun la ba altine nga. non mais Assane nag vraiment Assane non. Paala nee na cey sama bawal ñoo yam ab bawal nga jërëjëf Moussa ñi ngi jéggulu defaat na beneen vidéo waaye noonu la il faut ngeen xam ne on est des bawal alaaj ne bàyyil sawaay dégg nga man bu naree génn naa ko caat mais bàyyi da ko bëgg a taj bu fàtte altine ji dama koo fàttalee. baax na ci de. dama ko fàtte. léegi kon bàyyi na 54 ga léegi ba altine. loolu altine dafa wax altine la war a dem quoi. yow xam nga ne Assane ci mbooy gi la nekkoon. yow xam nga ne ci mbooy gi la nekkoon. am na lu war a dem altine. moo tax war ngaa sant saa bu baax des fois yi mu lay def nii baax na. nii alaaji. li Ousmane Sonko bind gannaaw agression Maimouna Ndour Faye bi daal nee na mi ñaawlu na ak di ànd ak moom ci métit bi li ko dal maanaam mi ngi koy métitlu waaye nag it mi ngi ñaawlu li nga xam ne ay wax la yu jógee ci yeneen camp yi ci ay opposants jëm ci waa këram. waaw loolu defe naa ni noonu mu def noonu defe naa ni bon loolu ñun noonu lañ njëkk a def bi yëf yi amee xam nga bu enquête amee bu biir xewee am ñoo xamante ni bi ñëw nañ waxuñu ci yëf yi maanaam yamuñu ci massawu nit ki parce que loolu mooy li nga xam ne mooy parce que boo seetee bu du toon ñi nga xamante ni bi joxoñ nañ ko baaraamu tuuma du leen tudd mën na leen a bañ a joxoñ waaw mais maanaam ñaawlu li nga xamante ni bi mooy taxawaay bi nga xamante ni bi ñoom moom lañ amee parce que tamit gis nga son man parfois bu nit defee dara dangaa war a xool lii nit ki def kan lay profiter ci
jamono ji lan lañ ci jublu xam nga ñun première vie li ñuy njëkk a gis rek mooy ñii de ay politiciens lañ yu bëgg a taqal ab politicien waaw mais xam nga boo toppee politicien bu bëgg a taqal ab politicien boo continuer réflexion bi rek daf lay indil ñoom lan lañ ciy gañe ok ñoom ñu koy def ñoom ñi nga xam ne ñi ngi taqal ab politicien liñ ciy gañ ak ci période bi nga xam ne moo def xam nga dafa am benn mbir mu am xam nga dafa am ñoom Maïmouna Ndour Faye dafa am ak jafe-jafe ak détenu politique yi génn maanaam ñu ne dañ koy yóbbu ci yoon xam nga kuy dem ci yoon moom kooku xam na ni dëkk bi looy faj da nga koo war a faj ci yoon kon kooku parewut pour def mbiru barbar wala mbiru kii mais nag ci wàllu politique dafa doy waar am na ñoo xam ne mën nañ gis ab buntu rek exploiter ko ci beneen façon donc bu fekkente ni enquête waxut joxe gut benn piste yow nga ñëw di joxoñ piste rek man pour man bu ma doon enquête ci suspect yi nga ah oui waaw ci li xew kii nii war naa mën nekk lii waaw man bu parce que le fait que nga may joxoñ man di orienter man li ma sama liggéey yow dootuma la exclure ci yëf yi parce que dama naan yëf yi moom fi mu toll nii ñëpp suspect lañ ok yaa ngi dégg si parce que gis nga lu mel noonu amoon na ci histoire Bob Marley ci ñi nga xamante bi ñoo ko attaqué woon et pourtant ña nga xamante ni bi ñoom lañ ko jiiñoon ci jamono jooju ña ko def lu mooy ñi mu àndaloon ok comprendre nga te enquête génne loolu waa c'est pour ñu wane woon ne ci jamono jooju ñëpp dañuy loolu comprendre nga li ma la bëgg a wax maanaam yu mel noonu parfois day am donc man dama waxoon ni police xam naa ni kenn du leen jàngal seen métier ak gendarmerie mën nañ ko tax lii may wax ñoo ma ko gën a xam waaw parce que tey nit day def mën na def dara ba pare di joxoñ feneen waaw bëgg laa xoolloo feneen nettali woon naa la laa nag bu boobaa nettali woon naa la ko ci karayoon baayam waaw xëy dem Tiwaawan liggéey waaw ñu xëy di wër baayam muy jooy fekk moo rey baayam dagg boobu ba sànni ci teen waaw xam nga donc parfois il faut que ñu xool ñooñu lan moo ci seen intérêt parce que yëf yi war sa yam ci kii kese mais war nañoo xool ñi doon jéem a guider yëf yi fi mu jëm parce que ñooñu tamit est-ce que bi ñii di waxee ne ñi ngi porte plainte est-ce que waxuñu situation idéale la ngi nii pour boo créer dara tamit ñu mën leen koo tuumaal xam nga lu ne mën naa ne si donc il faut que ñu xoolaat angle yi bu baax a baax parce que tamit tëb rek enquête waxagul parce que yëpp da nga war a bàyyi alkaati yi ak gendarme bi def seen liggéey d'accord bu ñu defee seen liggéey ba pare nga soog a mën a wax mais ñëpp ñëw rek orienté ko fële lu tax jubluwaay boobu ñu daal di koy am loolu lu jar a bàyyi xel la tey jar naa càmbar piste yooyu. léegi le fait que moom le grand chroniqueur de tous les temps nee na moom gëmul loolu mënta nekk kon loolu waaw day nekk ni day nekk prison di communiquer waaw mais ba altine non fii ak altine dëgg na xam nga Modou gars yi buñ demul ndànk dañuy sonn ci sujet ba sonn ñëw fii lu ñu ma leen wax ñu ma ba altine déet wax naa ba pare bàyyi ko rek léegi li ma wax lépp doy nga bëgg maa dugalaat ci leneen mais relance day am altine mais relance day am relance day am altine yi nga relance Diop ba altine incha allah relance day am de waaw incha allah waaye ba altine léegi yéen xaaral léegi il faut kon bis ni ki tey Modou ma am kaye boo xam ne lu ma wax bu ñëwee ba altine ma bind nga noté ko. waaw wax nañu bu altine nga laaj ñu ko. balaa yaa leen parce que ba altine yi léegi ay kon Assane dana bari la ci kaye. déggal mu naa ma ni non soo il faut que wut kaye teg fii. waaw liñ daan ba altine yëpp nga noté ko. ma noté ko bu altine nga ñëw xool yan la ci promettre woon altine. leeral waaw lu ñëw ñu ne ba altine. non boo ñëwee suba tegal fii sa kaye. waaw luñ ne ba altine nga bind. ma bind waaw. bu ko defee sax Modou am na nu ko topp di defaralee léegi tegal ma ko ci écran bi. yu ci nekk ba altine la woon. waaw ba altine. waaw parce que léegi affaire yaa ngi bëgg a bari quoi lu ma wax ñu